kon Serigne Ahmadou tey moo ñuy waxtaanal ci waxtaan wi mi ngi aju ci koor ginnaaw bis bi tey day koor moo tax mu aju woon ci wàllu woowu kon bismillah. wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman biqirat taati wassadadi muaddaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi la zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaadin wa taadida axyaarin min alxaladi inni uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di jéggulu itam ci toogaay bi ci kanam kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci suñu kanam di xam ne rek ne dañ ñoo waxoon ne nañ ñëw def waxtaan wi ñoom kilifa yooyu ñoon ci jox ndigal waaye bu dul woon loolu ñun tuut nañu lool ci toog ci seen kanam di def waxtaan. ginnaaw loolu maa ngi leen di nuyu ci weer wi nga xam ne mooy weer wu tedd wi di weeru koor di weer woo xam ni weeru barke la weeru yiw la weeru ay tuyaaba la weeru jéggale ay bakkaar la weeru gore ci sawara la weeru maanaam joxe sa alal ci yoon yàlla la weer la woo xam ne yu bare bare ci ay yiw mi ngi ci weer la woo xam ni wax nañ ni gaa yu baax yi dëgg-dëgg dañ ko daa waajal juróom benn weer yoo xam ni dañ daa ñaan suñ borom àggale leen ci weeru koor. xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na xadis boo xam day wax ne allahumma barik lana fi rajab wa saaban wa balligh lana ramadan aw kama qala alayhi salatu wasalaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara ñaan ne suñ borom yàlla nag nu barkeelal weeru rajab ak saaban te jotal ñu ramadan maanaam gaa yu baax yi dañ daa ñaan yàlla indi leen weeru koor. loolu nag wax na ni am na gaa yu baax yoo xam ne juróom benn weer lañ ko daa waajal moom weeru koor suñ ñëwee nag ñu farlu ci lool ci di taxawee guddi yi bëccëg yi ñu di ko woor di ko dundal boole ci saa yoo xamee ne weeru koor jeex na itam ñu di ko maanaam ñaanaat suñu borom juróom benn weer yoo xam ni dañuy bëgg yàlla nangul leen li nga xam ne moom lañ doon def ci koor gi. kon weer la woo xam ne ñoom boo seetee gaa yu baax yooyu ñoo ñëpp at mépp weeru koor la daa doon ci ñoom. kon nag weer la woo xam ni ñëpp war nañ ko bàyyi xel rawatina jullit bu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk rek ndax duma ci guddal ci njariñu weeru koor waaye ku ne xam na ne am na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi àjjana tëj sawara waaw nga xam ne kon gaa yi jëm àjjana weer a ngi ngir woo xam ne mas na cee jaare dem àjjana. boo gisee Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar day daana wax ni faaza alladina xaafadu ala siyam shahran bihi ughliqa baabun lil iyam abwaabu jannati naimi futtihat li saaimina wal jamiun fatahat shakatumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. daana wax ne weer a ngi woo xam ni ci la ñuy tëj bunti sawara yi di ci ubbi bunti àjjana yi ba tax na ngeen ci sant yàlla te farlu ci. buñ gisee itam Serigne Touba wax nañ ne moom ci moom moo ko bind sax ci jësaw sa kuraatu boobu bi nga xamee ne nekk na ci géej gi xam nga moom koor gu metti la fa daa koor xëy na dañ ci gën a dikk sax ci kanam waaye bu masaa ñëw moom weer wi da ko daa ubbee bayit yooyu nga xam ne moom laa jiital di ko wax naan ko yow ku weeru koor ñëwal ak jàmm ak sil maa ngi lay yaatal te it dinaa la terale ay jaamu yàlla yoo xam ni yu rëy lay doon moom laa lay terale. kon loolu noonu la ko sëriñ bi jàppe woon. yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ne ci weer wi saytaane yi dañ leen di jàpp yeewu leen
àjjana itam dañ koy ubbi sawara ñu tëj ko seytaane yi ak yi yàqal doomu aadama ñu jël leen fodang leen yeew leen ba duñ mën a tee yàqal doomu aadama yi. kon weer la woo xam ne waa joo xam ne bëgg ngaa tinkiku wala nga bëgg a jaamu yàlla mën nga cee profito def fi li nga xam ne moo la rawoon lépp ci weer ya ko jiitu. weer la woo xam ne itam wax nañ ne malaayika yi dañuy taxaw di wax naan suñ borom yàlla nga jéggal gaa yi woor. malaayka yi dañ lay jéggalul kon yow boo ci boolee di jéggalul sa bopp loolu kon loolu suñu borom mën na koo gën a daal di nangu ak yeneen yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir weeru koor ndax weeru koor doy na ko rek ne laylatul qadri ci weer wi ci la ne te laylatul qadri suñu borom wax na ne moo gën junni weer nag buñ ko seetloo mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett fukki at ak ñett waaw juróom-ñett fukki at ak ñetti weer ak yu ni demee maanaam nga xam ne daal juróom-ñett fukki at ak ñetti weer ak lu ci topp loolu loo xam ne leelatul xadar nekku ci moom la benn bisub leelatul xadar wala genn guddi leelatul xadar di tollool leelatul xadar yi mi ngi tolloog juróom-ñett fukki at ak ñetti weer yoo xam ni leelatul xadar nekku ci kon guddi googu rek jar na doy na weeru ker ngëneel te it yonente bi daana wax ni sarxe ci Ramadan moo gën ci jëf yëpp mas nañ ko laaj jëf ju gën ci jëf ji mu ne sarxe ci biir weeru koor joxe sa xaalis ci yoonu yàlla ak yu bare bari wér na itam ci xadis yi ne umra ci Ramadan mi ngi tolloog aj ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu Sahih Bukhari mi ngi ci kon weeru koor mi ngoogu weeru ngëneel la waaye nag li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii mooy xikam yi nga xam ne moo nekk ci koor muy njariñ yi nga xam ne moom la koor làmboo ku ne xam na ni doomu aadama ñett ñoo ko toggoo maanaam ñoo ko toggale ñoo ko composé muy xel ak yaram ak ruux ñett yi mooy doomu aadama xel ak yaram ak ruux te ñett yooyu yi nag ku ci ne am nga sa njariñul bopp ci koor bu dee xel mi moom la ñuy jiital xel koor da ci am njariñu boppam yoo xam ni bokkaliwu ko ak ñi ci des mooy ne koor su ñëwee xel mi day tinkiku day mën a xalaat te dara lu ko yàqal dootu amati ndax ku ne xam na ne doomu aadama su fekkee dafa boole ay bëgg-bëgg yu bari bëgg a lekk bëgg a naan bëgg a waxtaan ci garam place yooyu day tax sa xelit day occupé ba du mën a nekk ci leneen su fekkee nag yow bàyyi nga lekk bëccëg yi horaire yi nga xamoon ci añ ak njogonal ak yooyu ci des yépp maanaam defatoo ko te it garam place yi wàññi nga ko di dem ci bërëb yi waxtaan yi ak jàng alxuraan ak yu ñu demee kon sa xel am na yaatu boo xam ni may nga ko ngir mu mën a xalaat te it nag ci borom xam-xam yi sax yi nga xam ne ñooy ci yëngutu ci wàllu borom xam-xam yi tubaab yi loolu ñoom feeñal nañ ko wax nañ ni maanaam yuurug doomu aadama dafay am ak féex ci jamonoy koor ndax yuurug doomu aadama am na ay cellules lu tolloog 14 billion maanaam lu bokk waxuma million ma ak 14 billion fukki billion ak ñeent ci ay cellules yoo xam ne moo nekk ci yuurug doomu aadama cellules yooyu nag dañuy liggéeyandoo ku ci ne am nga organisme boo xam ne ci ngay liggéeyee ak doxin woo xam ne ci ngay dox nekk noonu it cellules yooyu dañuy aajo air ak ndox ak tuuti ci suukar mooy tax liñ bëgg a def lépp ñu mën koo def moo tax cellules yooyu it seenub liggéey day loo xam ne dafa continuer waaw waaye nag saa yoo xamee ne lim aajowoo ci wàllu ak air wala ndox wala yooyu su ëppee itam da koy indil ay jafe-jafe day tax ab liggéeyam du dox moom cellules yi nga xam ne moo nekk ci yuurub doomu aadama moo tax nag bu nit ki wooree ba nga xam ne ak lekkam dana wàññiku li nga xam ne moo daa agsi ci biir yuur gi ci wàllu ndox ci wàllu suukar ci wàllu yeneen ñam yi yooyu itam wàññiku na ci air
loolu lépp su fekkee wàññiku na day tax cellules yi gën a am régime bu dal maanaam doxin wi day dal te it xalaat bi day mën a dox nekk noonu. li ma ko mën a misaale ci gàttal rek mooy tey bureau boo xam ni ñëpp a ko soxlaandoo xam nga su fekkee ni bureau bi téeméer nit a fi xaj xëy suba junni nit di fi ñëwandoo wala juróomi junni wala juróomi téeméer loolu bureau bi day xat ba kenn du mën a liggéey. su fekkee ne dañoo xëy suba juróom fukki nit rek ñëw ci bureau boobu soxla leen liggéey bi day dox normal te dara du tardé. loolu nag moo dal yuur gi ay cellules yi 14 billions la billions ay millions yi millions la loolu yi nag ku ci ne da nga am looy liggéey su fekkee ne nag maanaam lim aajo ci wàllu air ak ndox ak suukar ëppul kooku liggéeyam day doxin normal. moo tax kon nit ki ci jamonoy koor xalaatam day gën a maanaam xel mi day gën a tinkiku mën a xalaat mën a nekk ci jàmm. kon tax na boobu xaaj ci doomu aadama kon am na njariñ lu rëy ci koor muy xel. ne ko noonu itam bokk na ci xel njariñ yi nga xam ne moom la am ci koor mooy ne nit ki bu wooree day yëg ni malayka yi di wàcce ci xel mi. loolu waxin la bu xaw a xóot waaye leer yi nga xam ne moom la suñu borom di wàcc ci jamono ci di sànni ci jamonoy koor xel yi nga xam ne ñooy woor di jaamu yàlla bëccëg bi ñu di ko dundal xel yooyu dañuy am lu ñuy jàpp di ko ñoddi di ko capté ci leer yooyu nga xam ne mooy wàcc ci doomu aadama yi ci jamonoy koor. ndax suñu borom moo wax ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi laxira wa lakum fiha ma tastahihi lanfusu wa lakum fiha ma taddauna nuzulan min gafurin rahim ba aaya ba jeex. waaye loolu wàcc gi nga xam ne moom la doomu aadama yi wàcc ci nit ki wàcc gi nga xam ne moom la malayka yi di wàcc ci doomu aadama ji wala xelam loolu gis nga suñu borom wax na ci àllaaxira ak ci àdduna nag wax nañ ne jamonoy koor nga xam ne nit ki day roxaaniyam maanaam sell tem akub jaamu yàllam akub ubbikoom day gën a fés ci waxtu woowu ci la malayka yi di gën a mën a wàcc ci moom. kon loolu bokk na njariñ yoo xam ne xel da koy am te nit ki su fekkee ne xelam ubbiku na di ñoddi ca leer yi nga xam ne moo jóge ca suñu borom day tax mu gën a bëgg diine ji day yëg ci itam maanaam cafka loo xam ne ci lislaam keneen du ko yëg ku dul moom. maanaam ki nga xam day jaamu yàlla loolu kuy jaamu yàlla wala ngay jàng ci xasida sëñ bi sax da nga ko seetlu da nga yëg ci cafka loo xam ni ku bokkut a yow du ko yëg ci ak dëggu te day feeñ ci yu bare bari ci yow ci wàllu say ñaan ak yu ni demee. kon loolu njariñ la loo xam ni mi ngi ci koor. kon ci gàttal rek ni ma ko waxee xam ngeen ko mooy doomu aadama xam nga xel mi mooy bu doon ab machine maanaam ab machine nga ne xel mi mooy doxal lépp. xel moom yi nag su fekkee ni maanaam li nga xam ne moom la aajowoo moom maanaam ci misaal ma misaal ko ci machine lu mel ne tey rajo bi lim soxla ci courant su fekkee ni ëppul day dox bu baax di enregistrer di def lépp. waaye tey voltage yi nga xam ne moom la aajowoo tey boo ko defoon ci voltage su Amérique yi xëy na machine yi jóge Amérique tey bu voltage bi ëppee gis nga rajo bi day lakk par benn. moo tax xel ci waxtu wi lim aajowoo nga xam ne ci wàllu lekk da ci yem kemm ci waxtu koor ndax lekk gi du ëpp ba tax na day liggéey normal liggéey woo xam ne du am benn jafe-jafe. kon xel am na li nga xam ne moom la doon sàkku ci koor. ñaareelu xaaj bi ci lislaam ci nit ki mooy ruuxi doomu aadama itam ni ngeen ko xamee ruux du loo xam ni kenn xam na ci lu bari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko musrikoon yi di laaj suñu borom da ko wax ne ko nee leen loolu sama mbira seen yoon nekku ci te ñi ma ko xamal rek ñoo ko xam te ñañ ko xamal it duñ ko nangoo wax. waaye nag ruux gi rek daa am benn côté boo xam ne ci la ñuy waxee mooy nit ki xam nga ruux bu maanaam jógewul ci adduna si nga xam ne su suufe la nga xam ne yu suufe rek moo fi ne. ruux dafa jóge fu kawe fa nga xam ne mooy al alamul ulia al alamu maanaam adduna bu maanaam fa nga xam ne mooy fu kawe fa dal foofu la ruux jóge. bi mu ñëwee nag ñu dugal ko ci jëmm ji nga xam ne mooy jëmm yi ngeen gis nga xam ne mooy karkaas yi nga xam ne moo téye ruux gi
dafa xat ndax jëmm ji dafa xat daal jëmm ji dafa bari lu muy lekk di lekk di gën di rëy di am ay problème di feebar ruux gi ma mi ngi ci biir di gis mbir yi di dégg di xam lépp waaye dafa xat daal bi mu duggee ci fii te fële mu nekkoon moom adduna la boo xam ni jaamu yàlla rek lañ fara def ay malaayka fa nekk yoo xam ne dañuy sàbbaal seen borom di jaamu yàlla bi mu ñëwee fii nag kon dafa xat te fii doomu aadama yi ci suuf gis nga dañuy mooy yàlla lu ne ñu di ko def kon ruux fii mu nekk fu xat la ba tax na bu koor ñëwee ruux day am nag occasion maanaam day am posé boo xam ni jaamu yàlla yi nga xam ne moom la nit kii def day tax moom it mu tinkiku ba nga xam ne ak leer da koy mën di dikkal ak yu bare bare akuk sell ndax ku ne xam ne doomu aadama léeg-léeg jikkoom ba tey dana ñaaw ngir lim seq ak doomu aadama yi xam nga nit ki bu fekkee dafa am lu mu seq loo xam ne yéen a ko bokk bëgg buux buuxloo ba ngeen cee buux buuxloo lu mel ne lekk ak naan loolu day tax nit ki sax jikkoom mën naa ñaaw ba jikkoom ñëwutoon waaye nag su fekkee ne ñëpp xam loo nañ lekk tey kenn soxlawu ko wala kenn lii nga sa yitte ji kenn fekku la ci loolu boo kon maanaam sa jikko day gën di rafet kon benn ngoog mooy nit ki xam nga bu kooree lekk ak naan ak yooyu ko daa yittewal ci ni ma ko waxee lépp dootu ko yittewooti ba tax na yi nga xam ne moom la daa seq ak nit ñi te nit ki boo seq maanaam yi nga xam ne moom la ko nit ñi daa fekk ñu di ko ànd di bëgg muy ay lekk ak naan ak yi ñu demee yooyu nit ñi dootuñu ko ci fekk si ba tax na loolu kon day tax jikkoom gën a rafet waaw kon maanaam xëy na leer na waaw kon daal koor bu ñëwee day baax ci ruux gi ndax dana tax mboolem jikko yu bon yi nga xam ne moom la fekk si woon ci jëmm ji jikko yu bon yooyu jëmm ji mën cee génn jikko yu baax yi nga xam ne moom la soxla moom ruux gi day koy mën a am ndax jaamu yàlla yi nga xam ne moom lay def moom ruux gi ndax li ñu mooy ñaari xaaj yi nga xam ne rek moom la sellal bakkan aaje maanaam ruux buñ ko mën a léeg-léeg ñu jëfandikoo tudd bakkan dafa am ndax kii nga xam ne dafa woor day gën a jege boromam ku ne xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne nit ki nga xam ne dafa woor kooku sunu borom dafa wax ne jëfi doomu aadama yépp maanaam dinaa ko fay benn bu mu def ma faye ko fukk mën naa ko fulalit ba mu àgg ci juróomi ñaari téeméer maanaam benn yiw boo def suñu borom doon la ci fay fukk gën jaa néew suy sa yéene gënee sell mu fay la ci téeméer bu gënee sell mu fay la ñaar téeméer ba muy juróom ñaar téeméer yoo xam ni mën nga koo am ci benn yiw boobu waaye nag ba mu des koor moom du ma ko dugal ci lim boobu moom amut compte boo xam ni ci laa koy wala lim boo xam ni ci laa koy takk nit ki benn yiw bu mu def rek dinaa ko ci fay loo xam ni day kawe njottam boo gisee Sëñ Tuubaa ni nga xam ne noonu lay waxee ni ko suñu borom fayee ci koor moom it xeet bu mel noonu lay wax xam nga am na fu muy wax ne samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan nga xam ne dafa wax ne li ma sàkkoon ci yow bi nga ma koy jox ci weeru koor da nga ko bëbbal baawaanal ko noonu nga ma ko jox bëbb nag mooy li nga wax inondation maanaam réew yi nga xam ne taw yi dafa bari da ngay gis taw yi day dem ba mëdd ay réew wala ay ndax lu mel ne Amérique ay état yoo xam ni taw bi da ko mëdd ba ay états yu kawe taw bi da leen di muur loolu nag mooy inondation loolu nag la suñu borom lu mel noonu la suñu borom di faye ci tuyaaba ci weeru koor mooy sama duqat awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi faya daal sëñ bi wax ne li nga ma doon fay li ma doon sàkk ci yow bi nga ma koy fay ci weeru koor danga ma ko bëbbal baawaanal joxin woo xam ne dafa bari koo xam ne mënuma koo lim noonu nag la suñu borom di fayee jëf yépp ci weeru koor saa yoo xamee nit ki jëf na jëf ju baax bu ko suñu borom di fay du ko dugal ci compte ndax suñu borom dafa wax ne illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi koor moom lii ma waxoon ne soo jëfee benn ma fay la ci fukk ba keroog nu yénn ci sell mu man dem ba juróom-ñaari téeméer du ma ko dugal foofu boo defee dara ci koor daal dinaa la ci fay loo xam ne du ma ko dugal ci lim bu bari laa la ci jox kon loolu mooy koor loolu it njariñ la loo xam ne day dellu ci ruux gi waaw suñu borom dafa wax sax li tax lim lay fay
du ko def ci compte maanaam du ko lim du ko takk nga xam ne tey bu doon lu ñuy wàññi ci ay téeméeri ñaar téeméer amut lim boo ko defoon ci machine yi duñ mën a génn lim bi bari waaye bu mu bari moo ko tax ay milliards tuyaaba lay doon. loolu nag li tax suñu borom def ko mooy dafa wax ne moom kat ci xadis boobu nga xam ne imam Muslim moo ko nettali wax ne yatruku taamahu wa sharabahu wa laddatahu min ajli waa ji dafa mënoon a lekk di yendoo lekk te boo it kenn du ko mënal dara mu bàyyi fa lépp ngir man ngir digal gi ma ko digal suñu borom moo la ko digal xamoo ko mosoo ko gis dañ leen rek yàlla nee na weeru koor bul woor nga woor waaw donc gëm gi nga am ba biñ la nee suñu borom rek nee na nga woor moo tax nee na mu di la fayee noonu naa nit nga bàyyi ko sa bànneex yi nga xam ne moom nga waroon a am itam nga bàyyi ko ngir suñu borom bàyyi gi nga bàyyi yooyu yëpp na ngir suñu borom moo tax suñu borom fay la nii. am na beneen riwaaya boo xam ne da caa teg wa shahwatahu sa bànneexi bakkan ci lu mel ne wàllu jigéen yu ne aje yooyu yëpp bàyyi gi nga ko bàyyi ci bëccëgu weeru koor ngir suñu borom rek tax moo tax mu fay la nii. kon daal weeru koor weer la wu baax ci ruux gi ndax ci la nit ki di jàng alxuraan weeru alxuraan la ku ne xam na ko ne weeru koor ci lañ wàcc alxuraan ci asamaan si nga xam ne mooy asamaan su jëkk su mujj si nga xam ne moo ñu tiim bu ñu waxee asamaan nag xëy na am na ñu xam dañu jàpp ne li ngay séen nii rek waaye loolu duñ ci dugg mu gën a xóot waaye asamaan si gën a mujj daal ci la ko suñu borom wàcc xew bu wàcc bu am nag Seydina Jibril jël la tolloog moom indil ko Seydina Muhammad ci loolu ci weeru koor la amee moo tax boo jàngee alxuraan nit ci weeru koor du bokk ak nga jàng ko weneen weer ndax am na xadis boo xam ni nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni koo xam ni dama jegeñ lu ci ab jikko ju rafet kooku mi ngi mel ne maanaam bu weeru koor ñëwee soo defee jikko ju baax dangaa mel ne ku def farata ci lu dul weeru koor soo defee nag farata ci weeru koor da ngay mel ne ku def juróom-ñaar fukki farata ci lu dul weeru koor waaw loolu lépp ay kii la yoo xam ne day ñëw ci weeru koor dana tax nit ki bu jàngee alxuraan it mu ci weeru koor du bokk ak mu jàngoon ko ci weneen weer jàng alxuraan ci weeru koor day gën a am tuyaaba gën a am ay leer gën a gaaw a daaneel nit ki gën a mën a may nit ki ragal yàlla nekk noonu ni ma ko waxoon laylatul xadri ak fukki fan yu mujj yi ci weeru koor yooyu it ay tuyaaba yu baree bari sëñ bi dana am kilifa koo xam ne ci loolu lay waxtaane nekk noonu it nit ki day yëg ci weeru koor ne mi ngi ci benn adduna boo xam ni nii adduna bu ruux la ruux gi mooy yëg boom xam nga de bu ñu xam yeneen jamono yi nga xam ne tey nekkoo ci weeru koor nit ki mën nay mooy yàlla wala nga xam ne jëmm ji moom moo nekk ci waxtoom nga xam ne mooy def ay defam loolu jëfi jëmm la waaye daa am jëmm yoo xam ne ruux gi mooy yëg ne moo nekk ci boom traite jaamu yàlla la xam nga gaa yu baax yi dëgg-dëgg dañuy wax ne traite jaamu yàlla mooy weeru koor ndax jëf yu ne gis nga njàng mi sax am na alxames tubaab yi samedi ak dimanche ñi nga xam ne ñooy bay waxtu wi nga xam ne ci la mbay mi ñore seen traite ñi nga xam ne ku ci ne am nga sa traite boo xam ne waxtu wi nga xam ne ci la sa mbir di gën a dox jaamu yàlla nag waxtu wi muy gën a doxe mooy waxtu weeru koor moo tax suñ àggee ci weeru koor nit ki day mën a takkaayoo ci ay jikko ak ay jëf yu baax yoo xam ni da koy soril jëf yu bon yi nga xam ne moo suufe day mën a jokkoo itam ak ci xadra sunu borom ba direct jokkoo boo xam ni ci wàllu ay leer nag ci la koy jaare loolu lépp ci darajay weeru koor ci la koy amee ku ne xam na ne
nit ki xiif bi muy xiif loolu bari na lu mu ko yokk dañ ci gën a ñëw insha allah ci bu ñu àggee ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci yaram bi doomu aadama yi. waaye gis nañ ne itam ruux gi foofu day am occasion mën a def lu baax lu mel ne tey joxe ci yoonu yàlla loolu da koy mën a def ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ni nga xam ne ni la ko Ibnu Abbas nettalee ku tabe woon la waaye nag su weeru koor masaa ñëw day gën a tabe day mel ne ngelaw loo xam ne ngelaw riddi ar riix kar ajwadu bil xayri min ar riixil mursala day gën a tabe ba mel ne ngelaw riddi day loo ko laaj rek mu jox la ko weeru koor day joxe rek di joxe rek nga xam day gën a tabe kon loolu moom yonent bi dafa xam weeru koor boo ci joxe li nga xam ne noonu nga ci amee ndax weeru koor day jàngale tabe kon Serigne Touba itam biig rek noo ngi dégg Serigne Bassirou Anta Niang yal na yàlla guddal aw fanam biig ci waxtaan wi mu doon def wax na ne borom daaru ak Serigne Touba ñi leen xamoon dëgg sax bala buñ leen bëggee laaj dara dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw ndax loo laaj rek ñu joxe ndax dañuy weeru koor wi loo laaj rek mu joxe moo tax ñi leen xamoon dañuy xaar ba weeru koor wi ñëw ñu laaj nag ndax duñ gànt ci weer bi moom ñoom dina gën a tabe kon ci weer wi loolu kon day wane ak tab lu am solo la ndax nit ki nga xam ne ndax alxuraan rek boo gisee suñu borom day wax ne wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna ñi nga xam ne yàlla fegal na leen ba nayuñu ñooñu ñoo texe nay ak texe di la moo tax ku tabe kooku mooy ñi texe loolu la suñu borom wax ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa itam am na fu muy wax ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i benn tibb boo xam ni da nga koy dugal ci biiru koo xam ni dafa xiif moo gën nga tabax junni jumaa waxul jàkka jumaa la ay jumaa nag duma jéem a tudd suñ jumaa waaye jumaa mooy niñ ko xamee rek ji gën a mag ci dëkk waaw kon ab tib nga dugal ko ci biirub ku xiif kon lu am solo la loolu kon lu rëy rëy la te it suñu borom da koo tagg ci alxuraan ba tàyyi ndax masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy joxe ci yoonu suñu borom ni nga xam ne noonu la ko suñu borom misaale mooy benn pepp boo xam ni da nga koo ji pepp boobu juróom-ñaari gubi pepp saxe ca juróom-ñaari gubi pepp yoo xam ne gub wu ci ne lu ëpp téeméeri pepp nekk ca loolu kenn xamut lam jur te mën na ko ëpp wallahu yudaa'ifu liman yasha loolu ab tàmbali la rek waaye fam yem ay milliards la yoo xam ne kenn xamu ko am na itam aaya boo xam ne rek day wane njariñul ñi nga xam ne ñooy ndax suñu borom moom wàllu joxe ci yoonam loolu da ko fonk lool téere bi alquran foo ubbi rek ma nga fa am na fu mu wax ne inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur ñi nga xam ne ñooy jàng alquran nga xam ne ñoom mënuñoo joxe wala boog mën nañoo joxe ba danañ joxe ba noppi di ko booleeg jàng alquran ak ñi nga xam ne ñooy taxawal julli yi ak yeneen farata yépp mel ne koor ak yi ci des yépp ñooñu ñëpp ak ñiy joxe waaw ñi nga xam ne ñuy joxe seen alal ci yoonu suñu borom ñooñu te léeg-léeg mu fees waaye léeg-léeg it ñu nëbb ko ba kenn du ko xam ñooñu suñu borom dafa wax ne seenum commerce du lamb seenum njaay na ko du lamb loolu nag garantie bu am solo la suñu borom wan la ne lii ngay jaay lëmbul loolu garantie la bu rëy boo xam ni ndax dajaa teg na li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur kon daal bëgguma gën a guddal foofu occasion mi ngi nii di koor waaw koor waxtu la woo xam ne joxe ci yoonu suñu borom ndax yonte bi koor noonu la ko daa def ne ko noonu it Sëriñ Touba ak borom Darul Mu'ti niñ ko xamee ni ko sëñ Basiru waxe ci koor sëñ moom ñu ko daa misaale sax wax ne koor moom day dem ak a dikk rek di bàggante di génn di joxe rek nga xam ne moom daanaka dal jamono yéne mi ngi joxe
kon loolu occasion la boo xam ndax joxe day yokk ay daraja ba tax na loolu ruux kon moo ci jariñu kon loolu ci njariñi ruux yi la. nekk noonu it ni nga xam ne noonu lañ ko xame te ma junjoon ko léegi mooy njariñ yi nga xam ne ruux amee na ko bokk na ci ne nit ki bu wooree day am lum nuroog malaayka yi. xam nga nit ki mu sopp daway am faw mu roy ko ci dara maanaam nit ki sopp bu ënt ak roy loolu wax ju yàqu la maanaam nit ki bu soppee mbir faw mu jaral ko lu bare bari ndax ñi koy misaal dañuy wax ne jigéen rek boo ko bëggee dana la jaral yu bare bari yoo xam ne da nga ko ci def ba tax na yonente bi sallallahu alayhi wasallam it boo ne bëgg naa ko dana war naa feeñ ci yow. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ak bëggam yonente bi moom leer na naññ te wér danaa wax ne maxat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu noonu la ko daa waxee abdan xadiman lahu mud kaana li sanada danaa wax ne man bëgg gi ma bëgg yonente bi tax na mënatuma bëgg ay dal mooy ay kër wala ay njaboot wala ay doom wala lenn bëggatuma dara tax na itam sama deret ak sama njaboot ak sama lépp jël naa ko joxe ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la àggoon ci bëgg yonente bi. am na xisa bu xorom boo xam ni xëy na xam naa du jar mu koy guddal wala may la jaar ci tur yi nga ne koo xam ni maanaam dafa am daal ci ñi nekkoon ci kër gi koo xam ni moom la amaloon jafe-jafe ci kilifa yi kooka nag moom bëgg nag am daal boole koog sëñ bi sëñ Tuubaa bi nga xamee ne sëñ bi am na lu muy sàkk ci sëñ boobee waa ji ne ko moom kat day wax daal yi ngay aajowoo di ci moom daal day xaw a da koy jàmbateel daal yi ngay aajowoo ci moom sëñ bi ne daal ne man soxlaaluma kenn dara yonte bi rek la mooy ki nga xam ne moom la soxlaal ak suñu borom moo tax kooku lu mu fi indi woon ci kër gi rek nañ ko yiti nga xam ne kër gi yëpp li mu fi defoon daa wax ne nañ ko yiti ab kese la boo xam ne biñ ma ko nettalee yàgg na bëgguma cee juum waaye daal loolu li ma ci bëgg a feeñal rek mooy sëñ bi biñ ko bëggee melal ci ne maanaam am na keneen leneen lu mu aajo wala lu mu bëgg dafa wax ne kooka sax kay wax loolu lu mu fi indi woon ci kër gi nañ ko yit ndax man lenn lu may bëgg lu ma yonte bi amul. loolu li ma ci bëgg a feeñal mooy nit ki li mu bëgg da koy jaral lu bare ba tax na malayka yi itam dafa bokk sax ci ngëm nit ki gëm ne malayka yi am nañ boo leen gëmee it da nga leen di bëgg ndax ci àdduna rek boo seetloo kii jaamu yàlla di góorgóorlu donte yow maanaam sequ leen dara da nga koy bëgg nit ki day bëgg lu baax maanaam ki nga xam ne ab jullit la lu baax da koy bëgg kuy jaamu yàlla sax yow defaloo ko waaye da nga koy bëgg loolu moo tax nit ñi dañuy bëgg malayka yi koor nag bu ñëwee occasion la ngir nit ñi mën a roy ci malayka yi ndax malayka yi suñu borom dafa wax ne ñoom duñ mooy yàlla laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruna yusabbixuuna nga xam ne dañuy ñoom duñ mooy yàlla benn yoon lu leen suñu borom digal rek ci la ñu ne te it nag seenu jaamu yàlla du dog loolu point boobu sax laa bëgg a gën a ñëw mu leer mooy ñoom seenu jaamu yàlla dafa continuer dafa wéy jaamu yàlla bu dogut la ndax am na xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne xadisu qudsi la boo xam ne suñu mën a wax ne asamaan si kat mi ngi riir ndax maanaam amut foo mën a teg sa ñaari baaraam te laaloo foo xam ni malaayka nga fa toog di jaamu yàlla di ko sàbbal wala mu taxaw di ko jaamu yàlla di ko sàbbal wala mu sujjóot wala mu rukkoo foo laal daal ci te loolu jubluñ ci adduna si rek ba ci yeneen planètes yeeg yeneen biddiw yi yëpp malayka yaa nga fa sujjóot taxaw ñii dañoo toog ñii te ba leen yàlla bindee ba keroog ilal abad du sotti ko ba mukk lañuy taxaw rek di jaamu yàlla sàbbal duñ lekk duñ naan duñ def leneen sàbbal rek continuer koor nag mooy occasion boo xam nit ki mën na cee jaamu yàlla bu continue nga xam ne yow soo nekkee ci wanag yi yaa ngi ci jaamu yàlla ndax yaa ngi ci koor gi sooy nelaw yaa ngi ci jaamu yàlla ndax yaa ngi ci koor gi
sooy maanaam waxtaan yaa ngi ci jaamu yàlla ndax yaa ngi ci koor gi sooy julli yaa ngi ci jaamu yàlla ndax yaa ngi ci koor gi sooy jàng alxuraan yaa ngi boole ñaari jaamu yàlla sooy julli yaa ngi boole ñaari jaamu yàlla sooy wax ci mbirum sun borom it yaa ngi boole ñaari jaamu yàlla. kon jaamu yàlla gu continuer goo xam ne ay jaamu yàlla yu bare bari nga ci boolewaale loolu koor rek ci la ne. dëgg la sax julli boo ko defee yaa ngi boole jàng alxuraan ak julli gi muy ñaari jaamu yàlla waaye nag mën a nelaw ba pare nekk ci jaamu yàlla loolu ci koor rek la ne. loolu nag kon jaamu yàlla gu continuer googu nga xam ne tey amul fu mu yem dafa wëy nga xam ne looy def yaa ngi ci biir jaamu yàlla gi loolu des na ko mën a roy ci malayka yi ci weer wi. weer occasion la ngir ñu mën a roy malayka yi te foofu rek nag lañ leen mën a roye ndax malayka yi li suñu borom di wax rek su fekkoon ñoom la yàlla yónni ci kaw suuf si dañu am jafe-jafe ndax ñoom duñ lekk duñ naan duñ dem ci wana wi lu bari duñ ko def buñ leen yàlla yónni woon dañu am problème roy leen moo tax ngir ñu mën leen a roy wala ñu mën leen a am luñ niroleeg ñoom occasion bi rek lañ ci am muy koor kon loolu ci ruux la nit ki mën a roy ci malayka yi. bala maa gën a guddal kon loolu njariñi ruux la yoo xam ni daal seetloo nañ ko ñu jàll ci njariñ li mujj muy njariñ li yaram bi moom moo ëpp ay njariñ ci biir koor ndax ku ne xam na ni ma ko njëkkoon a leeral rek njariñ karkaas la nii rek boo xam ni lekk gi nit ki lekk mooy rëyal yaram wi wala mu tuutal ko wala mu jox ko forme bu kii waaye amul solo li am solo mooy ruux gi nekk ci biiram ruux googu mooy dégg mooy xam mooy baax mbaa mu bon ci jëf yi nga xam ne moom la yaram wi di jëf. yaram wi nag kon karkaas boobu it ba tey teewul am na ci njariñ ndax moom bu feebaree mën na cee loraale ruux gi faatu ruux gi ñu yóbbuwaat ko fa mu jóge woon kon yaram wi moom it am na njariñ yu bari ci koor. njariñ yooyu bokk na ci maa ngi jégalu moom la yaram wi am bari na lool li ci jiitu rek mooy jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi doomu aadama ji ci koor day mën a def li tax yàlla bind ko. xam nga machine bii nga xam ne moom ngeen di enregistré su fekkoon dafa paan mënta enregistré ban njariñ lay amati leen koy sànni. waaw jëmm ji nag yàlla bind ko ngir mu wëgg njaboot gi mbaa mu wuti alal mbaa mu toog di commerce mbaa muy waxtaan déedéet yàlla da ko bind ngir mu koy jaamu. waaw jëmmi koor nag bu ñëwee dana tax jëmm ji def li tax suñu borom bind ko kon loolu lu ci am solo la mooy ne li tax yàlla bind jëmm ji nag ak li ci aaju lépp mooy ngir mu jaamu ko waaw te bind ko ngir ndax war naa xewlu moom war naa liggéey lu mu xewloo ba mën a nag continuer di dund loolu war na ko kii waaye loolu lépp taxul mu bind ko ay wasaay la waaye taxul mu bind ko li tax mu bind ko mooy mu jaamu yàlla ni ma ko misaale rek machine yi nga xam ne moom nga am sa kër télé bi nga am sa kër tey boo xamee ne télé bi dafa paan li nga ko doon doyee muy seetaan télé mënatoo ko ci da nga koy sànni ndax amalatu la njariñ jëmm ji itam li nga xam ne moo taxoon suñu borom bind ko defatu ko moom jëmm jooju njariñ nekku ca te it bu demee dana ko réccu ndax suñu borom dana ko sànni ci poubelle boo xam ne muy sawara moom bu doy waar la. kon loolu ay njariñ la ci koor. ba tey it ci wàllu wér-gu-yaram nit ki ci koor day am benn doxalin boo xam ni bu digg doomu la te am solo ci doomu aadama yi mooy lekkam du bari waaye nag ci aju mi ngi aju ni ngay doxalee sa boo dogee say lekkin am na ñoo xam ni buñ dogee ni ko sëñ Tuuba di waxe ci masalik wax ne wa ba'duhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahri hatta yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dhikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yahwi fatilan fil qiyam. sëñ bi dafa wax ne am na ñoo xam ni bu dog jotee wala mbësën wala xëdd dañuy jël bëgg a jëlaale suba te fekk loolu mënta nekk mujj seen jëmm ji day diis ba duñ mën a tee taxaw di julli mbaa ki yooyu dañuy tayal nelaw rek bëccëg bi nelaw ba ngoon
fekk yow yaa ngi indi sa bopp jafe-jafe ndax maanaam cër bu ne boo ko yenee lu ëpp day mën naa yàq. masalan sa jëmm ji li ngay peese ci poids suñ la yenee maanaam weñ goo xam ni ay junni kilo lay peese si jëmm ji sax mën ngaa damm ndigg li mën naa damm wala leen xaj. moo tax sa biir gi itam mbaq gi boo ko yenee lu ëpp mën nga indi jafe-jafe ca mbaq googee waaw. moo tax lekk lu ëpp baaxul. moo tax sëñ bi ne dangay gis koo xam ni biir bi day mujj diis lool mu naa nag man tey dama woor di wane ne dafa woor ak wane ne daal sonn gu mu sonn ci koor gi fekk moom koor gi deesu ko ci fay dara lu may ab xiif. loolu la sëñ bi wax id rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. bari na ci gaa yoo xam ne seenu koor xiif rek lañ leen tey faye loolu la sëñ bi wax. ndax xam nga loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ndax koor ni ma ko waxee léegi du weeru rek guddi gi nga fanaanee lido mbaa nga seeraan télé seeraani théâtre bu bëccëgee nga yendoo nelaw loolu xiif rek ngay amee ci koor gi daanaka loo ci amee leneen. ndax koor it boo seetloo ñi àndoon ak yonente bi boo ci tàmbalee ko ci ñi àndoon ak yonente bi ci koor lañ ëppoon luñ daa def seeni maanaam xare. masalan xaswatu badril kubra ci biir weeru koor la dana am ko ci waxtaan xam naa ci biir waxtaan yi. fatxu makkata ci biir weeru koor la. aynu jaaluut ci biir weeru koor la moom mooy tatar yi bi nga xam ne song nañ Égypte. andalus fatxu andalus ci biir weeru koor lañ ko def. Norvège genn gi biñ koy fatxu biñ koy ubbi ci biir weeru koor la. xare yu mag yépp ci koor la amee. sëriñ bu mag bi itam Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ ne moom li nga xam ne moom la ko suñ borom may mi ngi ko mayee ci géej gi. ci géej googee nag ci koor sëñ bi da ca sonn boo xam ni doy na waar ndax moom ci moom wax na ne bu moom sax li ko may mu mën a xàmmee weeru koor yi ci des mooy dadaa wàññi weer yi xam tey la ñaar fukk ba mën a xam ne tey weer wi mat na weer wi ci topp bu àggee ci koor mu di ko woor te it dawut am lu mu doge ndax moom fi mu nekkoon lu mel ne tey am na ci bërëb boo xam ne juróomi at lañ ko fa teg yoo xam ni ci genn taatu mango lañ ko fa teg kenn amul dawuñu ko am ci moom soxla. moom bu masaa woor nag day fexe rek bu dog jotee mu fexe ba jël ay xobi garab wala yooyu fexe ba dog kooram waaye lenn lum daa doge daw ko am. te teewul dara dundal bëccëg bi ak guddi gi boo gisee xaside googu ma doon wax waxin wu daw yaram la ko wax ne qad istahalla ramadanul muaddamu allahumma inna habibi wa khalili shahra ramadana qad istahalla ala yawmi al-ithnaini ama 15 wa 300 wa alf wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadhihi al-qasida wala ne yow sunu borom kat sama soppe bi sama xarit bi weeru koor tey jii la tàmbali bisub altine di ci atum junni ak ñetti téeméer rek fukk ak juróom mooy biñ ko fa yóbboo xam nga ba am ñaari at rek ci lay war a toll. bi mu ñëwee itam ma daal di koy yaatal daal di koy nuyoo nag xasida gii muy yaa xayra dayfin gis nga li mu wax ci biir xasida gi mooy dinaa la teral yow weer wi ci ay jaamu yàlla yu bare bu soobee yàlla tey ji dinaa yokk sama jaamu yàlla loolu la sëñ bi wax. nga xam ne kon loolu lim daa sonn teewut ak ci jamono jafe-jafe yooyu nga xam ne moom nekkoon ci biir géej gi teewul ko ay jaamu yàlla mag yooyu yëpp da ko tax koor gi daa taxoon mu yokk ko waaye deful ne ñenn ci noonu nga xam ne bu koor gi ñëwee day wàññee jaamu yàlla maanaam ba guddi gi da ngay seetaani film ak théâtre ba guddi gi jeex nga yendoo nelaw nag ba takkusaan nga jóg nag naa daal tey koor gi ni mu mettee daal ma loolu daanaka sonal sa bopp la mooy li sëñ bi wax rek ab xiif rek nga ciy amee. kon weer a ngi woo xam ne tey maanaam mën ngaa organiser waat it sa lekkin saa yoo xamee ni weeru koor ñëw na bokk na njariñ yi nga xam ne moom la ci jëmm ji di am mooy day yigaat nag bëgg a lekk. xam nga nit ki su fekkee ni su amee ñaari minute lekkus tuut su amaatee ñetti minute lekkus tuut léeg-léeg bu bëccëgee mu naan soow bu añ jotee mu añ ba ci kanamee mu naan ataaya boole kook tuuti caaf wala bu demee ba ngoon it mu naan di café toujours ngay lekk doo xam xéewal gi la suñu borom defal. su fekkee ne bëccëg bi da ngaa yennoo xiif di xaar waxtu jot rek ba nga gaaw xewlu woowu da nga xamaat nag
njariñul nag lii ngay def nag muy xewlu ci waxtu loolu fi ne kon bokk na njariñi yaram wi dana xamaat xéewal gi ko suñu borom jox ci wàllu lekk kon loolu lu ci am solo la. bokk na ci njariñ itam xéewal gi mu am mooy ne dana tax mu mën a ragal yàlla ndax nit ki saa yoo xamee ne bàyyi na mboolem bàyyi na ndox mu sedd maanaam ndox mu sedd mi nga xam ne moo la gën a jege rek mi ngi ak yow nekk ci sa wet te naanoo ci waaw li tax nga bàyyi ko loolu lépp diirub koor gi dana tax nag bu koor gi jàllee nga jéem a bàyyi alal juñ la dénk lu mu la jege-jege te muumoo ko nga bañ caa laal dara. dana taxit sàngara itam lu mu la jege-jege donte mar nga ko wala yooyu nga bañ ko naan. dana taxit tux sax mi nga xam ne tey cigarette si jege na la nga bañ caa laal kon koor day tax nit ki da koy jàngal ragal yàlla. ku ne xam na ne maanaam l'islam dafa farataal weeru koor waaye loolu ci jamono jii ci wàllu technologie bi ak science génn na mbirum koor. am na sax ay hôpital yoo xam ne fi mu ne ci réewi tubaab yi koor la ñuy faje. ci internet bi am na benn site internet boo xam ni koor lay waxtaane te ñi ko def duñu ay jullit duma xam naa xëy na bu ma doon jéem a tudd baati anglais yi dinaa juum waaye mën naa ko wax ci ay xaraf ñetti W FASTING.com loolu site la boo xam ne tur bi sax turu koor la site koor lañ ko tuddee ci wàllu koor rek lay wax te ñi ko def duñu ay jullit kon li suñ borom farataal boobu ba léegi ndekete tubaab yi kon seeni science wala seeni jàngat xam nañ ne lii moo baax ci doomu aadama ndax ñoom sax ci biir site bi boo seetee bari na fu ñu ci waxee dañuy wax ne ku ci ne la lay faj mi ngi sa biir mooy wàññi sag lekk loolu noonu lañ koy waxee. ko noonu kon buñ gisee bokk na ci rek ci feebar yi nga xam ne moom lay faj ma gàttal ko kon xam naa ndax waxtu yi xam naa mel na ne wax nañ ma ne mi ngi gën a gi mooy ne bokk na ci maanaam jafe nit ki xam nga day am jamono yoo xam ne day naqari deret lay def nga xam ne daal boo ko tooñee mu xuloo boo ko tooñu tit mu xuloo day am ci naqari deret googu nag koor da koy dindi ci doomu aadama naqari deret koor da koy dindi ci doomu aadama loolu jàngat lu mag am nañ ko ci jële ko ci wax ju wér waaye xëy na duñ ci mën a xóot ndax waxtu wi moo nu ko mayul am na rek lu ma ci wax